dañuy sant yàlla xam ne suñu yoon loxo yàlla moo ci nekk loxo yàlla boobu ci nekkoon nag moo ci continuer di nekk ba baa ñuy joxe réew mi fii ak 50 ans 50 ans duñ perte Sénégal loolu mooy am incha allah rabbi di la wax ne li Sénégal yëpp di xaar ci yow monsieur le ministre li Sénégal yëpp di xaar ci yow di ko wax président de la république Bassirou Diomaye sénégalais yi kontaanuñ sénégalais yi mer nañ sénégalais yi ñaar ak ñett ñoo toog dañ naan yéex gi dossier yi yéex moo leen xaw a jaaxal ndax bang gi ak bañ-bañlu gi du dara lu dul li ngeen yéex ci yenn dossiers yi kon jàpp naa loolu war ngeen koo baral ñi nga xamante ni ñoo rey suñu 84 personnes yi te ay sénégalais yoo xamante ni Sénégal yoon moo leen mooy ñu génn manifester wu légalement ñu tiiri leen ñooñu ñu leen rey war nañ koo feeñal di nuyu nag sama mbokk force spéciale yi la toog fële sama mbokk force spéciale yi ak rebelle yi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay seen taxawaay ci réew mi rafet na moo tax alternance am tey jii bu honorable député Farba Ngom toogee fii mën a yaru bu toog nii yéen a ko waral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci, chers collègues. Bassirou Goudiaby, vous avez la parole, suivi de Ndeye Lucie Cissé. Assalamu alaikum. Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur les ministres, les collaborateurs des ministres, chers collègues. Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, man dama gëm conviction ak principe. Conviction ak principe moo taxoon le président Abdoulaye Wade ba mu accéder au pouvoir indi li mu soxla comme institution pour mën a doxal. Le président Macky Sall ba muy ñëw au pouvoir également li mu soxla moom la teg comme institution pour mën a doxal dañ ko koy respecter. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye est sorti de ces élections avec 54% des élections des voix. C'est le président de tous les Sénégalais. À partir de cette date-là lépp loo xam ne soxla na ko pour ñooñu liggéey bu xam ne jox nañ ko sur 5 ans pour man warul am Sénégalais bu ci opposé wu dañ ko war a accompagner. te loolu lu ma gëm la boo xoolee ñun suñu promesse de campagne locale législative depuis tout le temps ñu ngi insister ci suppression ñaari institutions yi. Pourquoi? Monsieur le Président, c'est 15 milliards de francs CFA. ci santé nga nekk actuellement il y a pratiquement 4000 patients hémodialysés yooyu xaar pour accéder ci benn lii bu ñu mën a tëdd mënuñu cee jot parce que pour nga mën a jot ci lal yooyu noonu il faut mu am ko décédé ba pare pour yow nga mën cee jot. boo jëlee les 15 milliards dugal ko ci kit yooyu ça te fait 1250 kits d'hémodialysés en moins de 2 ans tu règles ce problème là. fii laa taxoon ci pupitre bi na leen bu ngeen boolee ñaari institutions yi 15 milliards yi bu ngeen ko boolee c'est 330 ambulances pour les collectivités locales. En moins de 2 ans vous réglez les problèmes des Sénégalais. fii la ñu toog léegi nii suñu collègue député yi effectivement dafa am zone yoo xam ne dafa am problème scolarité, problème infrastructure, école. Je vais vous dire exactement le chiffre. C'est 16 449 abris provisoires dans la réalité. 7 000 réels avec pratiquement 7 000 demandes supplémentaires. Nous lançons un programme pour faire abris provisoires. 5 millions lañ ci def mais abris provisoires xam ne fii ak 2 ans 3 ans da nga ko nar a renouveler maanaam fii ak 2 ans 3 ans da nga koy renouveler chaque année finalement mu doon ay dépenses revolving day ñëwaat. boo jëlee instant budget bii nii nga xam ne nii budget ñaari institution yi la ça te permet en moins de 5 ans 70 milliards yi ñuy wax sànq nga régler définitivement problème abri provisoire yi parce que 10 millions la en moyenne benn salle boo bâtir dans la durabilité. Troisième élément également mu doon des éléments qui sont liés également au kit de radiographie mu ngi jar en moyenne 390 millions sur 15 milliards ça te fait en moyenne 40 kits nga xam ne ni sénégalais yi soxla nañ ko pour vous dire que ni loolu mooy quotidien sénégalais le président de la République bu laajee la suppression de ces 2 chambres